illallah xale bi ñu rawante foofu day songale boy dañ la ko gis la ilaha illallah foofu la door foofu ndeysaan mu nga noonu arbitre bi tuuti arbitre bi ñaan la may ko la ilaha illallah xale yaa ngi noonu foofu la door foofu la door ndeysaan foofu la door foofu ñu jeexal la door mu ñu jeexal ndeysaan ñaari xale yi ay moom lañ mu ngi noonu Pape Sarr moo woote tey ndeysaan foofu ndaw la door xale yaa ngi noonu la door a ngi door suuf baari foofu koy mbëkk gaaw taxawal la ilaha illallah foo dee na ko foo koy dee na ko jël bu rëy la ilaha illallah foo koy dee na ko jël bu rëy foo koy dee na ko jël bu rëy la ilaha illallah la ilaha illallah waaw soo lii lan la soo non moo loolu maa ngi gërëm waa Pikine waaw Ama Sène di gërëm waa Thiaroye di gërëm waa Louga waaw di gërëm waa Thiaroye TDK Ama Sène Faye gis naa sa taxawaay si combat bu baax a baax di nuyu waa Demba Sarr maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daan soo non xam nga du ma daan champion maa ngi ñaan yàlla dafa ko jàpp waa des combat bu bëree keneen ku dul waa Pikine yàlla ko yàlla may ndam parce que borom baax la waaw seen jox waaw moom borom baax la gis nga moom borom baax la bi ma taxawaayam si lamb bi wala yàlla ko yàlla defal jàmm borom baax la yàlla na yàlla defal jàmm waaw waa des combat ku dul waa Pikine yàlla na yàlla may waaw borom baax la la ilaha illallah xale baa ngi noonu maa ngi sant kilo sama poste kilo boo gisoo gis wala sama poste am bi ama fayam waaw lii lépp sama liggéey ndaay la sama yaay ama fayam day sonn si man saa du ma xëy damay taal sama loxo mu ñaanal ma ñaan yëpp di ko wax ni ñaan yëpp gis naa wa waa Pikine naa ama seen fay gis naa seen taxawaay waaw ne ma waa Pikine jàppale nag bu ma jàppalee lépp leen naqar Pikine waaw waa ginnaaw raay di leen wax ñu wàcc waaw Prince moo am combat te Prince amee combat waa Pikine lépp ay jub waaw di nga ñaan yàlla may ko ndam bu sedd gu incha allah rabbi waaw loolu la demee waaw. soo ñu maa ngi ñëw ci kanam léegi. waaw c'est-à-dire léegi nii dañuy dem kër ga am bagage bu ñu jël rek ñëw gàlle ñu def bu yaatu soo ñu ngi ñëw de. fii ci arène nationale tey ci samedi 9 mai 2026 arène nationale Sarène production moo woote mbokk yi grand combat bi doxoon si diggante nga xamante ni mooy Zo Boy ak Lat Dior Zo Boy moo ko daan avec la manière mbokk nag bu leen fàtte combat spécial bi. Fils de Dio ak Ama bu Parcelles lool Fils de Dio am ndam ku ko laam bëre fi combat bu rëy moog Ousmane Deb yàlla may ko ndam kooku di ko laam mbokk yi Zo Boy na ko laam bàyyi xel xale bi bu ñëwee lamb heure bu ñëwee bu sumee ko nga gis état physique bi nit naan dafay lamb xale bi day lamb dafa fonk lamb Pikine am ngeen champion kii di Fils de Dio ak Zo Boy